président Ousmane Sonko mënuma woon bañ a jeexale ci moom parce que dafa am loo xamante ne foog ma wax ko seen kanam yéen leaders yi ngeen am la primeur de cette information là. Président Sonko parti politique boolewuñu président Sonko dama ko fekk mu nekk sama aîné à la direction générale des impôts et des domaines. du moom rek a fa sant Sonko du moom rek a sant Sonko Sénégal mais nit bu demee ba ca biir koñ biir dëkk biir réew boo waxee sant bi nga xamante ne bokk na ko ñu bari ñu xalaat kenn kooku am na lu ko waral dama fekk sant Sonko doon tuuru Ousmane Sonko à la direction générale des impôts et des domaines ndax jaloor yi mu def ci xeex avec le syndicat autonome des agents des impôts et domaines mu doon koo xamante ne daf ñu inspiré comme ñi nga xamante ne ku bëgg a baax bëgg a jubal bëgg a doxal ci ay principe lal sa avancement ak sa carrière ci mérite compétence ak probité mënoon nga tey ci Ousmane Sonko mu doon koo xamante ne moo la womat. Et cette occasion là bi ma duggee biir impôts et domaines je l'ai pas raté parce que loolu moo nekkoon sama aspiration mooy compétence intégrité ak sérieux ci li may def. bi ñu dawalee tuuti ma gis lu mu def au sein du syndicat autonome des agents des impôts et domaines ak vertu bu mu gérer les acquis syndicaux njaaxaanaay gum ci tëddee ci bu mu jotee ñu seddali ko ma ne kii warul dem lii bañ a am relève ma dem engagé wu avec le collègue vice-président du parti Birame Souleye Diop au sein du syndicat autonome des agents des impôts et domaines ak Waly Diouf Bodian mi nga xamante ne moo nekkoon suñu secrétaire général qui est le chargé de la sécurité du parti ñu aw Ousmane Sonko ci liggéey boobu bu ñu amee des aptitudes yoo xamante ne tàggat nañu ci ba gën koo liggéey laata ñuy dugg ci politique syndicalisme boobu la te ñi jaar ci syndicalisme dugg ci politique xam nañ comment le syndicalisme prépare quelqu'un dans le champ politique. kon loolu Ousmane Sonko lu bare li ngeen di gis ci man foofu la commencé continuer ci biir Pastef ba Diomaye mi toog ci yéen ci tey bare na loo xamante ne sur le plan de la personnalité parce que ku nekk ak sa caractère ak sa tempérament am na lu ñu wuute mais sur les principes cardinaux lu bëri jëlee naa ko ci Ousmane Sonko lu bëri jàngee naa ko ci Ousmane Sonko lu bëri Ousmane Sonko moo ma ci tàggat. mu doon koo xamante ne balaa nga koy mën a natt ci dimension situation bu ñu nekk nii taxaw nga wéet ba xëy na sa xel sax ci ni ngay jàngatee événement bi par manque d'information nga mën a am jiixi jaaxal nga toogaat ak moom nga mën a xam ne waa ji fi nga ko bàyyi woon noo dem nu mu yàgg ak nu mu sori boo demee fekkaat ko mu sooklewu sur les mêmes principes directeurs et sur les mêmes valeurs